bii sama gars yi naka ma naka man Sadio Mané damay laaj ci téeméer Alpha Thiamé la profité bàyyi ñu fi wala damay laaj rek affaire bu paree ñu dem xool yi tata nu mu tëdd déwén sax tata seen benn doom. ci kattanu yàlla. da nga seet ba gis ni sëyu Zeyna. barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Seydi dina ci am naa ci yaakaar man samay lii wallahi moo may dundal. ci ma yàlla jaaral sëy bi day am ànd naa gudd fanu Zeyna macha allah. barakati laa ilaha illallah te sëy bi sëy bu neex lay doon. man Selbé Ndom maa ko wax am naa yaakaar nag ci yàlla laa wax de waxuma am naa yaakaar ci congaan wala am naa yaakaar ci Amadou am naa yaakaar ci yàlla miy dogal ndax Sadio Mané Sadio li ma lay wax ne la Zeyna a bete yaata de waaw a bete yaata fan séeréer ne a faaxa kooku Youssou Ndour ay baayam Buuba Ndour ay baayam Viviane ay ndeyam bàjjen yi gën a baax ki yore kii seen petit gàlle Ngoné Ndour kooku sama xarit la ndax xam nga li tax mu doon sama xarit Ndour Waly Mbergane dafa dëggu ba ma ko nee damaa bëgg nga nekk sama staff dafa ne ma xaaral ma laaj waaye lu ne bis lay xaar dëgg ga ma wax tax na ma gën laa bëgg Buuba Ndour ñëpp xam nañ ne baax na kon Sadio Mané d'accord abete yaata fan alors ma ñëwaat ci actualité bi yow cooli bi mu amee da nga seet ba gis ni sëy buy am la wala dañ la ko wonoon bu yàgg ci sa liggéey. ma ne damaa gis yaayu Zeyna muy Viviane nekk ci asamaan si am na sama vidéo bi ma ne sax maanaam fa ma gisoon Pape Cheikh Diallo mi ngi ci sama vidéo yi dinaa ko wër tegaat ko gis naa fa Viviane mu dend ak xale bu jigéen ma ne li tax may wax ci diggante Zeyna Ndour ak Sadio Mané wax nañ ma ko bu yàgg dama noppi ndax man du may dugg ci loo xam ne sama yoon na ko ci ma ne loolu de bu amee dina neex ci laa jël man xool macha allah xale bu jigéen bi na bëgg rek te bëgg na macha allah góor ga tam góor gu dëggu la ñoom ñaar ñëpp seeni waajur baax macha allah rafet na trop dëgg yàlla rafet na joueur yi ñëw leen takk ci xale yi sénégalais yi dañoo rafet de taarikàlla laa ilaaha illallaah macha allah xale Sénégal wallahi sénégalais yi dañoo rafet macha allah daf cat rek wala yéen ñëpp samay doom ngeen ak Seydina Muhammad joueur yi ñëw leen fii ci xale yu jigéen yi macha allah. waaw léegi kon du Sadio Mané takk na keneen xam nga lan la fa nar a def ñëwaat nag génn woo caméra yi ku jigéen kooku dafa jël nag bu ñuul boole ko gaa yaa nga ñëw garaaw dañu mës a daanu seetal leen ko yàlla génnaat ngeen xool ku jigéen dafa jël nag bu ñuul boole ko bëy bu weex jël xar ba soxolaa ren di ko yóbbu ko sa géej ba bu ñëwaatee yooyu la ñuy jéem a ñamal rek ñun comprendre nañu leen amul problème on encaisse en tout cas daal vaar yi rek ba février 2024